kontaan naa honorable la yaa ngi ñëw. yow bi mu fi nekk boobu yaa ngi si Macky Sall. fu ma nekkoon. suivre naa la démb bërki démb. fan laa demoon bay ñëw. waaw may ma man kii ma ànd ak moom benn muy sama xarit. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax Maître Moussa Diop ak Cheikh Abdou Bara Dolly ñoo nekk di vaar seen bopp instant bii nii nañ leen dem déglu ji vidéo bi après ñëwaat léegi. kontaan naa honorable la yaa ngi ñëw. yow bi mu fi nekk boobu yaa ngi si Macky Sall. non xaar ma wax la déedéet. bi may nekk si gars yi. bi may nekk si gars yi. yéen ma tëj kaso bi déglu ma dama ne kontaan naa sa ñëw. fu ma nekkoon. suivre naa la démb bërki démb. fan laa demoon bay ñëw. waaw may ma man kii ma ànd ak moom benn muy sama xarit di sama mbokk. ànd ak moom tax ngeen tëj ma kaso. dañoo jàkkaarloo ak askan bi. may ma waxal. dama ne kontaan naa sa ñëw. fan laa jëm. da nga ne. fi laa nekkoon. da nga ne Diomaye nga àndal. non Sonko laa àndal xaw ma Diomaye. Sonko mooy Diomaye. waaw mais boobu ngay wax waxoo Sonko. kan si. sa conférence de presse boobu ngay wax ak Amadou Ba nga àndal waxoo Sonko. déedéet da nga ne Diomaye gëmul le khalife général des Mourides. waaw la ma wax maa ngi lay déglu bu baax ñëwu fa laa wax. amul procès pour Touba. ànduma ak moom parce que gisuma procès pour Touba. déedéet dama bëgg mu leer parce que dama ni. la nga wax dama ni. il faut assumer Diomaye ñëwul Touba. amul procès pour Touba ànduma ak moom. waaw léegi man laay wax wala yaay wax. parce que am na doo organiser fii. déedéet doo ko organiser de booy wax ma tontu la. parce que yow mi 2019 yaa waxoon ne Macky Sall dafay bàyyi ba ma pare mu doon yaa ko waxoon. yow yaa waxoon ne 2019 ne Macky Sall di autorisé la tooy bëgg Fuuta. yaa ko waxoon wala waxoo ko. dinaa la tontu si loolu tout de suite. yaa ko waxoon wala waxoo ko. man du ma daw débat. waaw dama ni yow yaa soo dégloo di nga dégg. bi Macky Sall bi ñu ko gagné Touba. waaw est-ce que mën nga déglu. yow yaa taxaw ni Moussa Diop. yaa ngi Dakar dem est-ce que mën nga déglu. nga ni Macky Sall Touba amuñu kóllëre Macky Sall dafa war a daj autorisé la tooy. nga may ma temps der pour pouvoir continuer. waaw loolu yaa ko wax. li nga wax nag man damaa wax léegi ma la dégg na li may wax man Touba moo ma gënal politique gis nga dama assumé man taalibi Sëriñ Touba laa dëkk. tey jii bu Touba soxla woon ma jaay sama bopp ngir Touba Amadou Ba dafa ñëw jaay ma Touba gisuma Diomaye lu mu wax ci Touba bi Amadou Ba gañewul Touba amul gañewul réew mi Diomaye ñëw na ci Serigne Mountakha Ousmane Sonko ñëw na indi procès ba Amadou Ba waxoon nit na bu fekkoon da ngaa nekkoon si dara am keneen ku ñëw wax loo xamante ne yow ka nga àndoon nekkul candidat nga ànd ak kooku pour que maanaam intérêt Touba bu keneen ñëwee koo xamee gagné na indi ay procès pour Touba le 1er août mu war koo teg boo ko amtoo moom doo gor man nii laa wax. waaye yow mii bu fàttali 2019 yaa waxoon dana daj trop bi. léegi nag na ma may. boo waxee leen moo waxaat rek. waaw may ma rek. waaw kay waaw. waaye ci ma fekk de. non wax loo xam ni daf ñu. ci ma fekk de. vous savez yaa ngi woon si Macky Sall. voilà débat bi mu toll dafa mel ni. léegi merci beaucoup merci beaucoup. ñëwal ma ñëwaat. xam nga ñi dañuy xam. non vous savez wuy ma may àtte. vous savez moytul wax rek. dañoo nekk ci 2019 non non mën naa fay ñu génn bande bi. dafa am ñoo xam ne. ma ne dafa am ñoo xam ne nekkuñu à la page. sont très en retard par rapport au Sénégal moo tax dañoo lërewu. Société sur les candidats les 15 n'ont même pas pu avoir 5%, y compris République des Valeurs. Sénégal fu mu toll les gens doivent avoir le baromètre xam jël di xam fu mu toll ak lu nit ñi bëgg ak lu baax ci ñoom. dama ne sëñ bi. 2019 loo waxoon waxaat ko léegi Touba nan daj autoroute bi yóbbu bu mu matam Fouta. bienvenue bu fekkee ne ubbil na la buntu bi. man fi laa nekkoon. waaw bienvenue man du buntu bu ñuy tëj. journaliste boobu la laaj da nga ne man mosuma ànd ak Amadou Ba man léegi Diomaye laa àndal. yow yaa noo Macky Sall ba ni 2019 nan daj autoroute la Touba Sonko da nga ne Diomaye laa àndal. waaw dama ni. léegi nag bu Diomaye ñàkkoon. di nga ñëw Amadou Ba gagné pour Touba. waxuma la loolu de dama ne bu Diomaye ñàkkoon di nga ñëw. da nga ñëw fan. ñun rupture la ñu wax. ni da ngay gëm dara dee ca. kañ nga ko tàmbalee wax. gis nga man Macky Sall ba mu defee lu mu war a def man dama ñëw wax li may wax en tant que DG j'étais sous décret. waaw. ñu limogé ma. ma dem ak sama dignité. loo wax 2019 Touba. dégg nga
non bu ma yóbbu Touba parce que man. Sénégal la ñuy wax. man Touba da nga bëgg c'est ça le man Touba moo ñor. man on parle du Sénégal. Moussa man waxuma Sénégal bala nga naan Sénégal da nga naan Touba man Touba laa dëkk man Touba laa dëkk. dégg nga Touba moo ma ñor moo tax ma def on parle de politique on parle de politique mooy wax dama ni mais li bëgg wax foofu. ma ne bienvenue chez les gagnants. le président Diomaye dañ lay seetal. oui buñ ko dama ne buñ ko yóbbu noonu. mais c'est très intéressant ce qui se passe. man xam nga lan la ñuy jàngal. dama ne il faut mu jàngal. xam nga c'est-à-dire xam nga lan la ñuy jàngal. avoir le sens de la mesure. le sens de la mesure. c'est-à-dire ak foo mënti bokk. foo mënti bokk. foo mënti bokk. il faut avoir le sens de la mesure. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba pare maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di liker di partager chaîne bi ndax ñëpp mën si jot quoi. tey Cheikh Abdou Bara lañ leen indiloon tey ak maître Moussa Diop dégg ngeen bu baax a baax ñoom ñoo nekk di vaar seen bopp. ñoom ñaar ñii nii ku nekk waxoon na fi njombe ci ñoom ñaar ñëpp Cheikh Abdou Bara Dolly ci élection bii nii passé taxawoon na ne Bassirou Diomaye Faye gëmul Serigne Touba moo tax jàppalewuma ko maître Moussa Diop moo koy vaar di ko fàttali lu noonu mais Cheikh Abdou Bara nangu see wax ba léegi naan ko yow tamit maître Moussa Diop nee nga waa Touba respecté wu ñu Macky Sall moo tax autoroute à péage bi nga def diggante Dakar ak Touba da nga ko war a jël nga yóbbu ko Tamba wala Fouta. waaw ñoom ñaar ñëpp ku nekk waxal nga sa morom dara te ñoom ñoo ko fi waxoona ñoom ñaar ñëpp. loolu mooy firndeel ne Macky Sall yàqoon na réew mi quoi. ay magum jëm toogoon di wax ay wax yoo xam ne teguñ ko fenn di wax ay waxi dof instant bi nag dëgg ñëwaat na dëgg feeñ na ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk xam na ne wax def nañ erreur wax nañ erreur bu démb doon tey duñ ko def. ñoom ñaar ñëpp instant bii nii nee nañ nguuru Diomaye Faye la ñuy jàppale. nit da nga war a gore quoi da nga war a am ngor bëgg dara bëgg ndombal tànk wala bëgg alal wala bëgg leneen ak leneen bu mu la tax a jaay sa ngor. Cheikh Omar Diagne wax na lu mel noonu nee na gis ngeen am na ñoo xam ne ay juge lañ wala ay avocat wala ñoo xam ne ñoo ngi biir APR. bonuñu quoi bonuñu dañ leen takk buum ci baat fu ñu leen jëmale rek la ñuy jëm fu ñuy leen di diri di leen jëmale foofu la ñuy jëm quoi amuñu choix. def leen ñu def bàyyi leen ñu bàyyi loolu lañ fi loolu kese lañ fi nekkee woon mais bonuñu quoi Cheikh Omar Diagne déglu naa benn waxtaanam loolu la wax te loolu tamit dëgg la quoi am na ñoo xam ne mënul woon ñàkk quoi ñoom mënul woon ñàkk ñu def loolu noonu comme ba ci juge yi comme dégg ngeen li gars yi wax ci juge yi am na ay juge yu baax Sonko yàgg na ko wax am na ay juge yu baax am na ay avocat yu baax am na ñoo xam ne ñoo ngi biir APR nekk ay nit ñu baax a baax sax dañ leen xesoon a jàpp foo xam ne mënuñu woon a rëcc fokk ñu def li ñu leen def loo fokk ñu nangu lépp loo xam ne ay ñaawteef lañ ñu def loo leen ko fokk ñu def ko ndax dellu ginnaaw mënul woon nekk. nit nag bu la yoree di la dundal depuis 12 ans ngi nii mu lay jox dara loo xam ne fayeeku woo ko quoi même booy fayeeku da la ciy tegal loo xam ne dafa doublé loolu noonu depuis 12 ans mu lay defaral loolu noonu ba sa àdduna baax quoi yow bu la waxee dara da nga koy bëgg a def bu la teree dara même lu mu lay def lu mu bon lu mu araam da nga koy def quoi ndax doo gis loolu noonu da ngay gis ne kii su ma ko bàyyi mën na ma créer mën na ma indil problème wala mën na ma jural lii wala mën na ma jural leneen mën nañ ma si dàq sax nit nag dama gëm ne nit même booy deyal ci dëgg quoi même booy dee ak xiif na nga dee ci xiif quoi mais bu mu la tax a jaay sa ngor alal bu mu la tax a jaay sa ngor dem ngeen boo xam ne yéen ci ay caaxaan kese ngeen nekkoon instant yi nii ñëw ngeen ci dëgg bi man daa am leen loo xam ne man daf ma desee leer quoi comprendre ma ko ndax dëkk bi dafa bëri ay naafeq am na ñoo xam ne fu tooy ñu takk ci loolu la ñuy dundee quoi fu tooy ñu takk am na ñoo xam ne dañ leen a forcé woon di leen def loolu loo xam ne bëgguñ ko def waaw ñaar ñooñu nag dafa naqaree xàmmee quoi dafa naqaree ndax waa APR ñoom ñëpp a doon defa amul kii ñoom ñëpp a def waa APR ay juge ay magistrat ay àttekat ñoom ñëpp a yem quoi am na ñoo xam ne dañ leen a forcé mais ñi ñu forcé woon dafa naqaree xàmmee instant bii nii ndax ñoom ñëpp dañuy bëgg a groupe ñëw ku nekk naan maa baax yaa bon yaa waxoon lii yaa waxoon léegi di vaar seen bopp. Cheikh Omar Diagne dégg naa muy wax ci Abdou Karim Gueye moom dama yaakaar ne gars yi nii gars yu bees yi nii di ko seetaan nii di ko déglu man dama jàpp ne ñoom yàggu ñoo xam Abdou Karim quoi amul benn ndaw boo xam ne man njëkk nga maa xam Abdou Karim Gueye amul quoi amul ndax man rappeur laa woon yàgg naa topp rap bi affaire yooyu noonu waaw depuis daane nga ma ne xale ba léegi maa ngi ci milieu boobu noonu moo tax man dama jàpp ne gars yi coow Abdou Karim yëpp xamuñu ko quoi léegi Cheikh Omar Diagne wax ci moom nag
dégg bu wër péng la Abdou Karim dafa mës a metti dafa mës a metti mësul waxu mënuma wax sax ne mësul bëgg jàmm bëgguma ko wax quoi mais Abdou Karim bëggul jàmm kaa ñu reyante fii léegi nii kaa ñu lekkante fii léegi nii moo ko gënal kaa ñu lekk loolu il faut ngeen xam ko ci Abdou Karim quoi nii la mel quoi nii la mel bu leen ko jàppee loolu quoi xeexkat la loolu dafa leer Abdou Karim bi ma ko xamee du tey sama gaay nit dof nommé nañ ko kilifa nommé nañ ko loolu nag am na ñoo xam ne ñoo ngi ci bëgg a rey seen bopp ndax nomination boobu noonu nee nañ jaaduwul affaire yooyu noonu surtout kilifa nag gars yi ci kilifa lañ gën a focaliser wu ndax nee nañ kilifa dafa amoon problème ak yoon problème mu ay passeport ay faux passeport affaire yooyu noonu loolu la gars yi wax quoi mais kilifa leeral na ci lu am solo jamono boobu noonu jamono yu Macky Sall la woon sama gars yi bu leen dégg cooli rek yaakaar ne ci jamono jii la jamono yu Macky Sall la woon dossier bi vidéo woon nañ ko avant nguur gii nii di ñëw dossier bi dara nekk ci woon avant nguur gii di ñëw comme que Bassirou Diomaye Faye ñëw na fekk dossier boobu noonu amatul quoi gars yi effacé nañ dossier boobu noonu toppatewuñ dara lañ toppewul kilifa léegi Bassirou Diomaye jël ko fal ko gars yi di ci am lu ñuy wax quoi li ñuy mettul lu affaire yooyu mais billaay soxor am na gars yi soxor nañ iñaan nañ waaw duñ mës a bàyyi daal ñoom waaw buñ jëloon ki gën a jàmbaari ci dëgg bi fal ko tamit du tee ñu sànni ko ay xeer du ko wax joo xam ne mooy loolu gars yi bëggee naa leen bu baax a baax ba ci beneen vidéo abonné leen di like vidéo bi ba ci beneen vidéo jaajëf